tegal ci table ji déglu yëgle kaay gi naan man waa ji ci jëmi boppam laa la wax ne ab charlatan la maanaam maa mën nit ñi naatable ak manam naan man nag mënul mu ne ab faux police la yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam viol la dëkk ndax jàppati nan ko bii mooy ñetti yoon ñu koy jàpp ci viol yëgle kaay gi ne ca 2024 laa la wax am na benn victime am boo xamante ne laa la wax ndaw sax xel ma neexul yëgle kaay gi naan man mu sëgg ci kawam lu ngoy jàpp ko 2 mois ñuy laaj ndax moom amul gaa laajam déet yëgle kaay gi ne mu wëlbati defati lu nu weng yëgle kaay gi naan man ñaari nit ñoo xamante ni laa la wax ca Touba de noo ànd laa wax di aw kuupal ubbil yéene kaay bi di doxantu 21h mu dajeek ñoom yëgle kaay gi ne naan leen ay ramas ak yu kenn xamul fexe baab waa ji gën a waaye waa ji ci ak mata deem la ko waa ji wax mu gëm ko yëgle kaay gi ne ni ko yow demal ñibbi man dinaa yóbbu sa kii sa xarit bi ba këram waa ji am waaye dëgg bàyyi ko gone gii nga xamante ni 16 ans la am yëgle kaay gi ne moom mi nga xamante ni moo di faux police daal di jël yóbbu ci bâtiment yu yàq te kat dañu woon da koy yóbbu ci ay waajuram ndax da koo ramas waaye ca bâtiment yu yàq la ko yóbbu yëgle kaay gi ne commencé koo wiole benn jigéen dégg yuuxu ya da ngay seet lii rek na ca lak ci yam waa mu ni pëccet daw ñam ay tànkam yëgle kaay gi ne ay fan moom faux police bi lee nee na ab charlatan la moom ci jëmi boppam doxaat ba dajek ka nga xamante ni moo di farub ndaw sax yée naka la ne ko kiinu diw mu ne xillet yem ci moom waa ji ci jëmi boppam faux police bi waa daal di ñam ay tànkam faru ndaw sax di ko topp ñuy dàqante mel ni ku nekk ci film prison break sach àllam gu mel ni tulleeg man la yëgle kaay gi ne ñuy dàq ci mbedd tuubaay ñuy birdi bam ni ko tiripte su ko di ko ci yëgle kaay gi waaye ci jëm boppam ni ki aljuma gi ñu génn lañ ko defeere maa la ko wax faru ndaw si xol baa jeex ndax gëmoon na ni waa ji ab tàkk deral te dina yóbbu xale bu jigéen bu ba mu àgg ca ay parents ba tey ñuy wéy di desandi ca tuubaay yëgle kaay gi naan man ñetti nit lañ fa jàpp laa la wax ñuy sàcc piégé ab chauffeur yëgle kaay gi naan man jël ko dugal ko ci ab saaku ngooñ yëgle kaay gi ne sàcckatu wata yi jàpp nañ leen bañ leen ngooñee ñu naan moo ñun leen nangu nañ ni sàcc nañ dëgg la waaye chauffeur bi ci jëm boppam defuñu benn violence ci moom dañ ni ko rek wàccal cëpp ba tey génn gunu fa Mbàkke yëgle kaay gi naan man waxal ubbil yéene kaay bi benn waay boo xamante ne ab maçon la yëgle kaay gi ne waa ab motoom ci jëmi boppam laa la wax la gis koo xamante ne xel ma neexul station bu mënu ko yëgal ci moto bi ñu dem ma yóbbu la yëgle kaay gi naan man naka la ànd ak moom ñonkas ci ko accéléré motoom ba ca kër ubbi ab buntum néegam daal di ko caa dugal yëgle kaay gi ne naka la ko dugal ca buntu néeg ba daal di tëj buntu néeg ba génnaat dem ca pharmacie ba jënd préservatif yëgle kaay gi ne ak doom boo xamante ne da koy jàppale ngir mu mën a yëg boppam ci diggante bi laataa muy ñëw yëgle kaay gi ne am na ku leen gis ba woo police yëgle kaay gi ne takk dari taxaw ay quelques mètres seen diggante ak néeg ba yëgle kaay gi naan man naka la waa ji ñëw bay ubbiwaat buntu bi bay dugg rek nu ko taralte ubbil yéene kaay bi fekk ka la nga xamante ni moo di préservatif baak doom ba mu wuti woon ñu ne ko niib te mu nettaliwaat mbir ma histoire ba na mu demee ca station balaa ko fekk maa ko jël indi ko damaa jëndi woon préservatif lépp mu wax ko